mag ñi daan nañu wax naan musique alalu jinne la looloo taxoon ñuy tere nit ñi di wëy fecc wala sax di tëgg guddi bu jotee ndaxte jàppoon nañ ni heure yooyu noonu jinne yi aye. ok gars yi histoire tey ji benn abonné moo ko envoyé ci Instagram moom nag dund ko wante histoire bi yaayam la concerné bëggoon naa ngeen xam tamit dama dindi turam ak bosu yaayam après di ngeen comprendre lu tax ma def loolu. léegi nag benn affaire laa di wax bu fekkee da ngeen dig leen seetaan vidéo histoire bu ma la ñëw netteel nii du ay lépp du lu ma créé ndaxte sama yaay moo ma ko wax. lépp a ngi commencé année 1980 yi ci benn village bu nekk ci biir Ziguinchor dëkk bu sori bu féetee ci biir àll bi foofu noonu ñëpp a xamante te en plus ñëpp a respecté chef de village bi. benn paa bu màgget bu bëri xam-xam moom moo mag waa dëkk bi yëpp jàpp nañ ni dund na lu ëpp téeméeri at. ñëpp a ko bëggoon amuloon benn problème waaye benn affaire rek la doon tere. timis bu jàllee bëgguloon gis benn nit ci biti ndaxte jàppoon na ni heure boobu noonu nit àll yi ñoo ko moom. looloo taxoon ni waa dëkk bi kàddu yooyu noonu la ñuy gënoon sàmm balaa timis di jot mbedd yi lépp ay wét. jamono jooju noonu nag fekkante ni sama yaay moo ngi am ay côté 17 ans moom ak magam Awa ñoo dëkkoon. il faut nga xam ne sama yaay nekk na nit koo la xamante ni lépp lu mu munti def day calculer lépp lay moytu maanaam amul fit bu bëri contrairement ak magam Awa kooku noonu nag nekkoon na nit koo la xamante ni dafa dëgër boobu lépp lu mu màtt day dagg. ñu ko daan tere rek lay def moo ngi wër si yeneen dëkk yi foo gis moo ngi fecc wala sax muy dugg ci lu yoonam nekkul mais lu gënoon garaaw mooy lépp lu mu munti def da si dugal sama yaay. bien vrai que seen jikko yu nduroowuñu waaye foo gis Awa di fa gis sama yaay ñoom ñaar mënuñu woon tàkkaliko. daanaka sax ñu bëri dañoo tegoon ne ay cheikh lañu woon ndaxte Awa lu mu magee sama yaay bëriwul. bref loolu yëpp nga gën a comprendre que ni ñoom ñaar ñoo doon defandoo lépp même dem teen pour ragg ndox ñoo doon ànd. waaye benn jour avant fajar ay côté 5 heures du matin fekkente ni ñoo ngi ci yoon bi pour dem ragg ndox ci teen bi ndaxte heure boobu noonu la ndox bi di gën a bëri. buy doon dox ci moment yooyu noonu sama yaay dafa ma expliqué que nii moom dafa xawoon gëmmentu ndaxte ay nelawam doyuloon moom ak Awa ñoo ngi dox rek ba benn moment ci yoon bi fekkente ni côté yooyu dañoo lëndëm gisuñu dara à part leeraayu weer bi fépp lëndëm. bu ñu doxee ba ci yàgg rek ci la ñu séenee ay nit yu taxaw ñoom affaire bi jaaxalu leen. sama yaay nee na ndaxte heure yooyu noonu du ñoom kese ñooy dem teen ba jàpp nañu nit waa village bi la rek. ci lañ ko ne di avancer ba yem seen côté mais bu ñu tourné ba xool leen xàmmewuñ fa kenn mais lu leen gën a jaaxal jigéen yooyu noonu dañoo sol ay robe yu ñuul kooku. sama yaay xool Awa ñoom ñaar ci lañ ko ne avancer ci lañ doxee ba romb leen. sama yaay nen moment yooyu noonu ci la geesoo mu xool jigéen yi kenn si ñoom bougéwul. sama yaay ci la xoolaate Awa ne ko nee na ñii moom est-ce que amul ko ñuy xaar. sama yaay neen xelam ci la commencé di dal ndaxte nee na peut-être loolu kese la ay jigéen nan lañ mën a taxawee si yoon bu lëndëm nii te defuñu dara. Awa ak sama yaay ci lañu demee bàyyi xale yu jigéen ñi si ginnaaw wante nee na bu ñu doxee ba egg si bopp koñ bi rek xelam ci la ko ne tourné mu geesu gisul dara xale yu jigéen ñi nekkatuñ fa. ci instant yooyu noonu sama yaay neen tiitaange ci la ko jàppee karaw yaram bi lépp a taxaw heure yooyu noonu am na lu xelam andi wante bëgg ko woon xalaat neen noonu la tourné waxul dara Awa ñu continuer dox. quelques minutes après loolu yëpp fekkente ni dox nañ ba egg côté teen bi sama yaay nee na ci lañuy remarqué benn affaire bu doy waar. teen bi moo ngi fees ak dell ak nit sama yaay ak Awa ñu xoolante affaire bi jaaxal leen loolu parce que normalement heure yooyu noonu teen bi warul am nit. ci lañ avancé waaye lu leen gën a jaaxal mooy nit yi kenn si ñoom yëngatuwul ñu ngi taxaw rek. bu ñu doxee ba egg seen wet rek sama yaay ci la téye loxo Awa mu ne ko yow est-ce que duñu dellu lii wóolatuma ko de. Awa ci la ko ne mais lii du dara ñu dem rek. sama yaay neen moment yooyu noonu ci la gën a xëccee loxo mag ji Awa ci la tourné mu ne ko yow ñii ay nit lañ du dara. sama yaay nee na mais yow noo xamee loolu lay xalaat. Awa ci la ko ne mais yow tàppeen nga xam naa la bu baax. mu teg si mu ne xam naa ne ñii yeneen dëkk yi la ñu jógee peut-être seen ndox bi daa jeex. sama yaay bien vrai que wax jooju noonu wóolu ko à 100% mais dëgg la yenn saa yi yeneen dëkk yi dañuy ñëw si teen boobu noonu jëlee fa ndox. sama yaay ci la bàyyi loxo Awa ñu commencé di avancer mais ñoom ñaar bu ñu doxee ba ñu commencé dugg si biir nit yi sama yaay nee na ci la commencé sentir benn ngelaw bu sedd bu mu musul yëg comme si foofu noonu daa nekkoon di neige waaye sama yaay mooy continuer di topp Awa rek te nee na lu ko gën a jaaxal mooy kenn si nit yi bougéwul ñoom ñëpp ñoo ngi taxaw
comme si am na ku ñuy xaar. sama yaay heure yooyu noonu fitam bi dab na waaye Awa yoonam nekku si mu ngi buux di tugg ba mu jaaxaarloo teen bi mu jël bag bi commencé di rak waaye ba léegi nit yi kenn yëngatuwul te en plus sama yaay nee na bu tourné pour xool nit yi dañuy wëlbatiku woon ko ginnaaw comme si bëgguñu woon mu gis seen kanam. nee na moment yooyu noonu dafa tiit tellement que ndox buñ ko yenn dafa mujjee tuuru. Awa ci la ko xoolee mu ne mais yow looy def nii bu commencé di yuux sama kaw yaay. malgré loolu nit yi ba heure yi kenn yëngatuwul. sama yaay nee na moment yooyu noonu déggul sax Awa xelam yëpp si nit yi la nekkoon. ci la tourné mu ne yow ragaatal ju dem mu waxee loolu Awa ci la tourné jëlaat bag bi commencé di rak moment yooyu noonu rek sama yaay nee na ci lañ déggee kenn si nit yi naan yéen doo leen gaaw yéex ngeen de. nee na automatiquement ci la ñu tourné moomu Awa waaye kenn yëngatuwul baat bi fu mu jóge Awa ci la tourné waatee continuer di rag sama yaay mooy continuer di xool ful bi rek mais kenn yëngatuwul. kan moo mën a wax loolu moo nekkoon si boobu bi mu taxawee noonu di xool nit yi di xalaat rek ci la déggee benn baat bu naan asalaamaaleykum jànk bi doo ma jottali si woobee. automatiquement sama yaay xàmmee na baat bi ndaxte nekkul keneen ku dul Awa bi mu tourné ci la ko gisee mu jaaxarloo kenn si nit yi. sama yaay comprendrewul wante lu ko gën a jaaxal mooy kenn si ñoom bougé wul comme si dégguñu sax Awa noonu la avancé dem jëlal si woo bi boppam. sama yaay neen noonu la avancé bu jege si Awa bi mu paree ba xëpp ndox bi si biir siwo bi mu yennu moment yi noonu exactement sama yaay nee na ci lañ commencé dégg ay bruit comme si nit yi dañoo doon nekk di wax. sama yaay xaw a jaaxle ndaxte nit yi c'est la première fois muy dégg seen baat wante problème bi mooy dégguñu woon te xamuñu woon lu ñuy wax comme si ñun dañoo nekk di déewante. Awa ci la jege see sama yaay mu jàppale ko ba mu yennu wante loolu yëpp terewul sama yaay ba léegi moo ngi bàyyi xel nit yi. buñ ko dimbalee ba mu teg siwo bi si boppam léegi nag problème bi mooy Awa nan lay yëkkatee bosam ndaxte moom kese mënu ko yëkkati il faut ñu jàppale ko. moment yu ne exactement rek ci la benn xale bu jigéen bu rafet génnee si nit yi ñëw jàppale Awa. sama yaay nee na musul gis nit bu taaroo noonu ku jigéen ki rafetaayam dafa jéggi dayoo waaye sama yaay nee na bu mu fixé si kanam bi ci la gisee benn affaire bu ragallu ku jigéen gi daa nekk di ree rek comme si daa nekk di forcer lu muy siin waaye daa mel ni Awa gisul loolu ndaxte moo koy jaajëfal ba ñu commencé di waxtaan rek ku jigéen ki ci la ko waxee mu ne mais yow du fii nii mooy seen dëkk. Awa ne ko waaw fii la kay mais yow foo dëkk. ku jigéen gi ci la joxoñee côté àll bi. Awa ne ko dëkk benn mu wax turu dëkk bu ñu takkandoo ku jigéen gi ci la yëngalee boobu bi ko ne di signé man moment yooyu noonu tiitaangi jàpp na ma ci laa jóge si Awa rek ku jigéen gi ko ne di wax mu ne mais est-ce que xam nga ni suba am na benn concert bu fa xew. Awa ci la ko ne concert mais yëguma ko woon mais ñan ñoo fay concert. ku jigéen gi ci la ko ne mu ne ay baat yoo dul mës a dégg loolu surprise la suba bu fekkee ni am nga temps rek ñëwal. Awa ak nu mu bëggee xew ci la ko laajee mu ne mais ban heure. ku jigéen gi ci la ko ne di siñ rek mais xanaa guddi concert kay guddi rek la mën a am. Awa moment yooyu nag comprendre ni mënul dem ndaxte xam na ni après timis dëkk bi kenn du génn. Awa ci la ko ne non du ma mën a ñëw suy dëkk kay guddi kenn du génn. ku jigéen gi ci la xoolee mu commencé di rëy mais seen dëkk kenn du génn lan moo tax. Awa ci la ko expliqué que chef de village bi mooy tere loolu. ku jigéen gi ci la rëy yu metti rek mu ne yéen kooku noonu lu tax mu leen di tere génn guddi. Awa ci la ko ne xaw ma de. ku jigéen gi ci la ko ne yéen seen chef de village bi da leen di nax rek dara nekku si biti suba mun nga ñëw. Awa nag moment yooyu noonu mu ngi mel ni ko xaw a hésité ci laa ko téye ma ne Awa xam nga ni kenn du génn kon génneel concert bi si sa boobu waaye Awa ci la tourné waatee ko si jigéen gi comme si dégguma sax ci la ko ne suba dinaa ñëw. sama yaay bu mu dégg loolu affaire bi jaaxalu ko sax ndaxte nii la yàgg xamee Awa noonu la tourné mu commencé dem romb sama yaay nag ci la ko toppee. ci la ñu jaaraatee si digg nit yi romb leen ñoom ñëpp ba ñu génn si biti ñu dem wante sama yaay comme bee passé rek mu dox quelque part rek mu tourné waat wante bii ba nit yi ba léegi ñëw fa mais lu ko jaaxal mooy ñoom ñëpp dañoo tourné di leen xool. sama yaay ci la ne Awa tourné nga xool si ginnaaw. Awa bi mu tourné
mu ne lan la sama yaay neen mais yow gisoo bëgguma nag muy tourné ñu gis ma awa ne ko mais lan la heure gisuma fi dara mu ne gisoo kaay dañu xool muy nit yi awa ne ko non gisuma kenn léegi kay ñoom dañoo nekk di root sama yaay bu mu tourné ci la gisi nit yi di root normal mel ni du ñoom ñoo taxawoon di leen fixé sama yaay jaaxle loolu aw ci la ko tooñee mu ne yow tapet nga rek sama yaay waxul dara ndaxte heure yi leer na ko ni nit yi forcément am na luy nëbb si yoon bi muy xalaat mu ne ñi est-ce que ay nit lañu waaye amu si dara lu ko leer ndaxte jaaxal na nag ñoom ba xool leen nit rek li ñuy ndoroor léegi nag ci ëllëg si fekkente ni dellu nañ ci village ba awa benn affaire rek moo nekkoon ci boppam tey nan la mën a rëccee si guddi si ba mu dem si concert ba wante sama yaay daanoon na hésité mu ne awa bul def loolu ñii nii wóolu ma leen awa ci la ko ne ñëpp ñii nii mais yow bul fàtte ni benn nit rek moo ñu ko wax du nit yu fa taxawoon yëpp sama yaay ci la ko ne mais yow gëmoon ne ñoom ñëpp a ànd awa ne ko mais ñoom ñëpp nan la mën a àndee yow foofu noonu war na am ay fukki nit ñoom ñëpp dañoo mën a ànd sama yaay ci la ko ne awa jàpp si rek ngir yàlla bul dem wante awa déggu ko sax mu ne ko yow heure yi bu fekkee tey demoo man damay dem sama yaay ci la ko ne man mënuma dem awa ci la ko ne ah yow yaa xam wante tey moom man incha allah bu guddee rek dinaa génn sama yaay nee na moment yooyu noonu xam na ni carrément mënatul tee awa looloo tax mu décidé ànd ak moom ci la ne awa dinaa la gunge mais yow noo mën a rëccee waa village bi benn nit bu la gisee rek dina la téye te di bul fàtte chef de village bi dañoo ne bu ñu génn awa ci la ko ne am naa benn yoon boo xamante ni buñ fa jaaree kenn duñu gis sama yaay ba heure yi dafa hésité wante problème bi mooy mënul bàyyi awa kese dem ndaxte xam na kii nii moytuwul dara sama yaay nag moment yooyu noonu ci la ko ne waaw wante benn condition kese bu ñu demee bu ñu sentiree benn affaire rek boo xamante ni dafa xaw a doy waar ngir yàlla awa ñu dëpp ñëwaat awa ci la ko ne waaw t'inquiète de toute façon sax xam naa ne bu ñu demee dañuy yëndu rek ma dégg baat yu bees ku jigéen ki yu mu waxoon duñ fa saa taxaw sama yaay ne ko ah waaw ok noonu ci lañ programmé guddi si bu jotee dañuy rëcc dem si concert bu ay heure après fekkante ni nag dem na bàyyi leneen lu dul lëndëm village bi moo ngi wéet sama yaay ak awa bu ñu paree reer ñu ne seen papa dañuy dem tëddi takk dañuy xaw a gémmantu bu ñu eggee seen nekk ñu toog quelques minutes ba ëttu kër gi kenn nekkatu fa ci lañu génnee aw si bunt bi commencé di daw awa ci la jëlee yoon bu mu waxoon sama yaay continué di dox bu ñu eggee foofu ci lañ commencé di dox ñu xaw a waaxantu rek sama yaay ci la ko nee mais yow awa concert fu mu féetee awa ci la tourné mu ne man xaw ma sax waaye ñu jubal xale bu jigéen bi fu mu joxoon sànq suba sama yaay ci la taxawaatee mu ne ndeketi yow awa sa wax ju bëri bi yëpp ndeketi xamoo sax concert fu mu nekk awa ci la réewee mu ne yow topp ma rek tey moom dinaa ko gisaat sama yaay ci la hésité mu kon ne topp awa bi ñu demee ba egg côté teen bi ñu taxaw fa sama yaay ci la ko xoolee mu ne léegi nag fa la joxoñoon sànq awa ci la ko waxee di ree mu ne heure yi moom pour wax la dëgg xaw naa réer rek sama yaay bu mu déggee loolu nag ci la meree mu ne awa man maa ngi ñibbi bu la neexee moom yow nga dem yow kese awa ci la ko téye mu ne yow yaakamte nga de doo taxaw awa ci la taxawee commencé di déglu sama yaay nañ leen moment yooyu noonu dafa yaakamte pour ñibbi te di xam na ni awa bu ko toppee dina réer te en plus fu ñu nekk dafa lëndëm awa mu ngi taxaw foofu di jéem a gëstu di xool wante dara sama yaay ci la ko ne awa yow gaawal damay ñibbi de ba si yàgg rek awa ci la ko ne déglu yaa ngi dégg son bi sama yaay neen dégguma dara awa ci la ko ne yow ndekete yow sa noppi baaxuñu yow xanaa déggoo son bu fort bi sama yaay nee na yow dégguma dara awa yow daa mel ni yaa ngi commencé naax de awa ci la ko ne maa ngi dégg son bu fort yow ndekete sa noppi baaxuñu topp ma sama yaay bañ a dem ci la ne awa day ñibbi awa ci la ko ne bu la neexee yow nga dem yow kese gisa yoon bi nu mu lëndamee lu nekk mën na la fa dal te xam nga ni fii nii am nay jinne heure yooyu noonu xam na ni loolu lañ la mën a nappee sama yaay te xam na ni sama yaay nekk na nit ku ragal sama yaay ci la ko ne yow awa li ngay def ni moom baaxul bu fekkee ni sama papa jàpp nañu amul fit bi rek nga ne def ma forcé
awa ci la ko ne garaawul bu la neexee saa nga ne dama la takkoon pour andi la garaawul mën nañ ma dóor man kese. sama yaay ci la njàngalee topp awa muy avancé awa daa mel ni bruit bi moom kese moo ko dégg te sama yaay waat na ni déggul dara te pourtant awa lu muy wax dëgg la am na lu muy dégg ndaxte yoon bu muy jël yëpp bruit bi la nekk di topp ñu dem ba benn instant rek sama yaay ci la commencé di dégg mu mel ni ay tama lañu tëgg waaye lu leen jaaxal mooy affaire bi ci biir àll bi la. sama yaay ci la taxawee mu ne léegi moom doo ñu wax day dugg ci biir awa ci la ko ne mais yow du ñu egg ba fii nii ñu bañ a dugg. sama yaay ci la ne awa ñu dem ñibbi waaye awa déggul dara ci lu muy wax loolu la duggee ci àll bi. sama yaay nag mënuloon def lu dul topp ko bu ñu duggee ñu commencé di topp bruit bi ñuy avancé muy gën a fort ñuy dox affaire di gën a fort ba benn moment rek xam nañ bu ñu tegee quelque part rek dinañu gis concert bi. sama yaay ci la ne awa est-ce que wóolu nga sa bopp est-ce que pare nga pour ñu dem. awa ci la ko xoolee mu ree avancé bu ñu doxee quelque part rek ñu gis foofu noonu leer nañ te pourtant ci bi àll yi nekk àll bi dafa lëndëm rek ci lañ gisee ay nit taxaw xal nekk ci digg bi. sama yaay nee na musul gis xal bu réyee loolu affaire bi dafa jub ba ci kaw leer nañ te ay nit ñoo ngi koy wër. awa ci la avancé sama yaay nag xaw a taxaw awa kon ni dem sama yaay taxaw rek di xool awa bu mu fa eggee rek ci la tourné mu ne ma yow doo ñëw. sama yaay di hésité ndaxte lu mu tapet xam na ni am na benn instinct lépp lu mu sentir à chaque fois loolu lay doon. ci la ne awa ñu dem ñibbi awa ci la ko ne mais yow xanaa dafa dof ñu egg ba fii ñu dem ñibbi mu ne yow kaay. sama yaay ci la avancé ñëw si moom bu ñu àggee ñu gis xal bi waaye nit yi ñoo ngi taxaw rek. sama yaay ne lan moo gën a jaaxal bu mu leen xoolee comme ñu nekkoon teen wala bougé wuñu defuñu dara comme si dunduñu wante si digg bi am na ay nit yu fay fecc. sama yaay ci la ne awa léegi lan lañuy def. awa ci la ko ne mais man concert laa doon xaar lii moo ngi mel comme benn sabar rek. ci la ne ñu avancé ñu xool. sama yaay ci la ne awa mu woo ko ñetti yoon. awa ci la tourné mu ne ma yow loo may woowee nii yow topp ma rek nga noppi. sama yaay ci la ko toppee ñi aw si nit yi wante sama yaay même bu mu xoolee comme ñu nekk teen ba ñooñu rek la koy fàttali ndaxte nit yi jëngatuwuñ defuñu dara comme si dañoo dee te en plus nee na comme teen ba rek ngelaw bu sedd bi dalaat ko waaye loolu yëpp mënu ko wax awa ndaxte moment yooyu noonu dafa mel ni awa loolu léegi lay gis dem si kanam. sama yaay ci la ko toppee ñuy buux nit yi ñuy dem wante même bu ñu laalee nit yi sax di yëngatu ba ñu avancé ñu egg côté deuxième rangée bi benn rang rek moo nekk seen diggante ak xal bi. sama yaay nee na moom awa ñu taxaw di seetaan waaye nee na moment yooyu noonu lu mu gis tiitaange ci la ko jàppee ndaxte benn waay bu sol masque moo nekk ci digg bi di fecc benn fecc bu doy waar te en plus lu leen gën a jaaxal woy bi bu ñu eggee si deuxième rangée bi rek la commencé di changer ñuy woy si benn làkk. sama yaay nee na xamul ban genre làkk la mosuñu ko dégg mais benn affaire rek la ñuy comprendre si woy bi awa. sama yaay neen bu mu déggee loolu ci la tiitee mu tourné si awa mu koy woo awa waaye awa buusetul heure yi moo ngi ndoro comme nit yu taxaw heure yooyu noonu moo ngi mel ni comme ku dee. sama yaay nee na moment yooyu noonu pour la première fois si àddunaam mu ngi xalaat ni est-ce que ñàkkul magam awa est-ce que deewul. nee na ñoppati na ko def na lu nekk waaye awa yëngatuwul. sama yaay ci la commencé di xool si digg bi waa juy fecc taxaw na moo leen di xool moom la nekk di xool wala awa. sama yaay ne affaire bi leeru ko waaye ci la arrière mu puus waa ji awa la nekk di fixé. sama yaay moment yooyu nu xamatul lu muy def daa war a daw wala lu mu war a def moment yi exactement rek ci lañuy changé wéy bi rek sama yaram ci la commencé diis sama tànk yi bañ mënatuma yëngatu à part samay bët amul benn cër bu mun a yëngatu sama yaram rek ci la dégg ay yuuxu yu fort comme si am na benn nit bu ñu jam. sama yaay nee na moment yooyu na exactement
waa ji sol masque bi ci la jëlee benn tama toog si waaye moo leen di ko ne di fixé rek. ci instant yooyu noonu lañ yent jigéen dugg si digg bi commencé di fecc yu doy waar. sama yaay nee na fecc bu ñu njëkkoon fecc jaaxaloon na ko loolu wante bii moo gën a garaaw ndaxte comme si xale yu jigéen yooyu noonu amuñ ay yeex ñoo ngi fi taxu di xalangu di def lu nekk comme si seen yaram yi élastique la. moment yooyu noonu rek waa ji sol masque bi ci la ñu joxoñee man sama fit bi yëpp dem na wante heure yooyu noonu mënu moo yëngut. ci la defee benn signe si loxo bi comme si kuy wax jugal nga ñëw waaye man heure yooyu noonu comprendre waa ji man lay wax ma ñëw wala rek awa ci la commencé di avancer man nag heure yooyu noonu jaaxle naa awa fu mu jëm awa ci la tawee rek dem si moom. noonu la duggee ci digg xal bi mu ànd ak ñeenti jigéen yi commencé di fecc. sama yaay nee na bu mu gisee kanam bi ci la xamee ni kii ni di fecc du awa am na lu dugg si moom.